waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk ma dafay laaj nag ne ki nga xam ne daa ne ci jàkka di julli far ñu li xaamal imaam waaw loolu moom dañ koy tere sax bu fekkee nit ki yëg na ko yëg na ñuy bëgg a li xaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne ida uqimati salaa fala salaata illa al maktuba moo nekkee ci biir jàkka ba ñuy li xaam kenn suñu faa kàbba di julli geneen julli du dul julli geneen tax a teew ci jàkka ja bu dee naafila loxo la maay wut nañ ci ba xam ndax danga koy dagg wala doo ko dagg waaye bu fekkee ci rakkam ñaareel damay dëppoo nañ ci doo ko dagg comme ngay julli naafila ci jàkka ji far ñëw li xaar imaam julli farata fekkee da ngay soog a kàbbar julli naafila rek daggal dem fekkee ci julli mbooloo am ñëwee mën nga bàyyi dagg bu la wóoree ne mën nga ko àggale avant imam di fas benn rakka bu njëkk bi am ñoo xam ne bu fekkee yaa ngi ci rakkam ñaareel moom maa la ittifaax la ci ne jërul dagg mën ngaa gaaw àggale ko woyof loolu ak wuute la kon nag ci bu dee farata ci nga nekkoon moom comme da ngaa ñëw ba ci jàkka ji di julli takkusaan ci misaal da ngay see fàttali ko julloo tisbaar ci nga jóge gaaw li xam bay julli tisbaar ba kàbbar ba na ci biir ñuy soog a li xaamal takkusaan yi boo moom doo ko dagg da ngay gaaw rek waaye nag bu la wóoree ne booy julli bala ngaa àggal ñu li xaamal imam boobaa da ngaa war a génn jàkka ji waaye biir jàkka mayewul fa ñaari julli ngay julli li imam bi julli lee loolu dañ koy tere waaye fekkee ne da ngaa jàppoon ne xëy na da nga war a mën a julli sa tisbaar ba noppi ñu soog a li xaamal imam nga ba nga li xam ba tàmbuli far ñu li xam imam dab la te waaw da ngay gaawal sa julli gu woyof rek boo sëlmalee dem foo fekk imam nga ànd fa ak moom bu sëlmalee nga fay lam la rawee wala taala ahna bi sawab